La ilaha illallah. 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 waaw ci wàllu daara ji itam mu def fi ay garab yoo xam ni garab gu ci nekk day am njariñ ci askan wi muy am na ay garab yi mango ay garab yi sapoti ay garab yoo xam ni garab yi ker la waaye itam ndaw li koy noyyu day am lu mu def ci moom waxtu wu nekk diggante bâtiment bi ak mbaar mi ñu bàyyi ci espace bu yaatu boo xam ne lu ne mën na caa jaare dugg si ci ba jël sës ci bâtiment bi te du yàq dara ci njàng mi waaye itam mu def ci yitte ba am na programme mu pharmacien boo xam ne day am ay médecine ci biir am na itam programme mu jumaa ju yaatu joo xam ni gone yi bu ñu xëyee waxtu julli wu mu mën a doon dañ koy mën a julli ji ci biir waaye sëriñ bi itam sécurité bu réer bi mu def ci daara ji bokk na ci miir bi niñ miiree daara ji nga xam ne boo xasee tëj bunt bu mag bi amatul fu nit mën a jaar ba génn ci lu dul daa jaar ci bunt bi ndax miir bi guddaay bi doy na kiimaan mi ngi toll ci 8 mètres ñu suul 2 mètres yi mu des 6 mètres ci kaw 6 mètres yoo xam ni dañ koy raax ba noppi karole ko ba mu daj kapp nga xam ni loo xarañ loo xarale jot ca moom lu jafe-jafe lay doon kon sëriñ bi amul lu mu fàtte fii li mu war a def ci daaray alxuraan ba nit ki ñoŋ nga xam ne aw lay jeex na tàkk ci diggante sëriñ bi ak daara ndax lu toll nii ku la ko defal yow waratoo farewoo lu dul nag di jàng rek ba faaw mu def fi yitte ju kawe waaye nag ñu yéemaat bu baax a baax ñi sëñ Tuubaa njaboote ndax ki tabax daara ji kenn la ci njabootu Seexul Xaddiim muy a Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina bi ko sëriñ bi sasee liggéey bi muy sëriñ Cheikh Fall jëmm yàlla na yàlla dolli yërmandeem daa defoon yitteem jépp ci daara ji def fi ay bâtiment yoo xam ni li doon yéeneem mooy yeggale ko waaye sun borom ñëw ak dogalam kii ko fi wuutu muy sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda dañu woon nañ bàyyi liggéey yëpp te songu daara ji nag li tax 2019 ba léegi mu nekk en cours li ko waral mooy yitte yu baree bari dab na leen fi nga xam ne dañ koy bàyyi dem ca loola buñ noppee ca loola dellusiwaat ci ndigal li waaye ñoom mosuñoo ñàkk a nekk ci ndigal loola itam day dellusiwaat itam ci am njàngin mooy ki ngay jàngal da nga war a boole ci moom ñaar da nga ko war a jàngal ba noppi yar ko yar gi nag da nga koy dimbalee mu mën a jariñ boppam jariñi bokkam loola ji Fallu Mbakke daan wax ci waxtu wu nekk danaa wax ni nit ku mën a doon war nga làmboo ñaar mooy yitte ak njariñ yitte mooy mbooleem xeeti jaamu yàlla yi nga jox ko yitte ju doy sëkk mbooleem nit ñi mbooleem mbindeef yi nga amal leen njariñ lu doy sëkk yàlla na ko yàlla def ci mbooleem jullit yi yàlla na ko yàlla def ci mbooleem murid yi te yàggal fi itam nag Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha yitte ji ñu war a gën a am nag ci àddina mooy Serigne Mountakha yàgg fi te ànd ko wér ndax kat delloowaat na buum fa booy wala dëgëral na kon buum fa mu nekkoon ngir kat la Seexul Xaddim woote woon ñëppam nekkan ca ba mu ñëwee da ko dolli
bu baax a baax gën ko yaatal gën ko rafetal kon li ñu war a def mooy ñaan yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala mu yàgg fi lool te ànd ko wér ndax mbooleem ku daan jaaxle ci xeetu jànginu jamono sëriñ bi dellu si waat na njàngum cosaan ma mooy kiy jàng fi ngay nekk war naa dal sa xel waaye itam war ngaa xool méthode jàngin yëpp nga di ko jàng mooy di jàng bind di jàng nafar di jàng raxas di jàng njël waxtu wu nekk nag la koy yombal lépp sëriñ bi da ko indi ba noppi delloo si waat itam soññewaat ci bu baax ñu delloo si waat jàng tey jàng bind ngir ni mu tëggee daara ji fenn fu ci nekk xam nga ni moytu na ko fa tuur daa moytu na ko fa tuur nangam kon kii moytu tuur daa bëgg nañu indiwaat daa indiwaat alliwa di jàng bu baax a baax a baax a baax yal na yàlla yeggale ay yéeneem yal na yàlla sottal di ñaan itam sëñ Abdou Samad suñu borom yàggal ko te wéral ko ndax mi ngi def yitte ju kawe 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 ci nit ñi xam lan mooy taxawaayu Serigne Touba ci diine l'islam lan mooy taxawaayu Serigne Touba ci bindeef yi lan mooy taxawaayu Serigne Touba ci mbooleem kuy am jullit ak foo mën a nekk kon yal na yàlla yàggal ko yal na yàlla wéral ko ci barkeb Cheikhul Khadim waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf Cheikh Abdoul Fatah noo ngi am mbégte bu baax ci kàddu yu leeral yu jot yooyu nga jotal yëpp muy kàddu yoo xam ne gën naa wane jëmmi daara ji waaye solo si nga xam ne daara ji làmboo na ko ak lan lañ fiy séntu boo liggéey ci nekkinu ndaw ñi niñ ko saytoo ci wàllu kaaraange niñ ko saytoo ci wàllu wér gi niñ ko saytoo ci wàllu yaatuwaay ak niñ ko muccale ba lépp loo xam ne daara da koo soxla rek waajal nañ ko ci biir daara ji kon loolu mel na ni sëriñ bi de ñim jox liggéey bi di leen ko liggéeyloo xam nañ dëgg bëgg ak sëriñ bi xam nañ dëgg bëgguk sëriñ bi ndax ñoom ñëpp ay doomi daara lañ te li ci yéeme mooy liggéey bi boo ñëwee da ngay fekk ne Baay Faal yi jéggaani wuñ kenn carreleur bi da koy séen akub daram électricien bi akub daram maçon bi menuisier bi kenn ku nekk ak wet gu ci nit di jàppe rek buñ la nuyee léeg ki nga xam ne moo jiite maçon yi da nga ko fekk akub daram mu tëdd fee ci suuf nga xam ne lépp dafa dellu siwaat ci biir njabootu ak maam Cheikh Ibrahima Fall kon nag loolu tawfeex la ju rëy waaye li nga wax ne sëñ bi delloowaat na buum ca boy ba ah kay ndax xam nga ne sëriñ bi fii ñu nekk tey jii këram la woon rek fi la dëkkoon waaye bi mu fi jógee ba jàll foofee terrain bi ci la nekk ci lañ ko bàyyi noonu ci lañ ko gàddaay bàyyi ko noonu boo taxawee ci buntu daara ji buntu bi féete penku digganteem ak barab bi ñu wax ne ci la sëriñ bi gënee jamono da ngay jàkkaarloog moom mu nekk mètre yu néew dara doxu fa kon barab bu rëy ngi bu tedd ngi boo xam ne ku fi teg sa tànk fàttaliku kàngami daara ku fi teg sa tànk fàttaliku sëriñ Mor Jaara radiyallahu taala anhu mbusoobe gi nii ci armeel yu jàkkaarloo waaye ku fi teg sa tànk itam fàttaliku sëriñ mbusoobe di ñaari kàngam yoo xam ne itam seen lépp alxuraan la woon seen lépp sëriñ Tuubaa la woon suñ borom boole leen ak sëriñ Tuubaa boole koo xam ne ñu liggéeyal ko ci diine liggéeyal ko ci alxuraan yi liggéeyal ko ci daara sëriñ Mor Jaara moom lañ lay wax ne jàngal na sëriñ Tuubaa jàngal na njabootu sëriñ Tuubaa téeméeri rakka la daan fanaane naafila ke kaamil alxuraan la ko daan defe kon nag barab bu saf alxuraan a ngi nii barab la bu tedd barab la boo xam ne sëñ Muntaxa delloo siwaat na cosaani dëgg daaray sëñ Tuuba ndax daaray alxuraan joo xam ne day nekk daaray sëñ Tuuba nekk ci responsabilité xalifa bi loolu yaakaar naa taxul mu bari lool taxul mu bari ñun ñëpp am nañuy daara waaye daara joo xam ne nii nag day nekk ci loxol xalifa bi daaray sëñ Tuuba Xaadimu Rasuul loolu sëñ Muntaxa gis-gisam lu sori la gis-gisam lu màgg la tey lu sori la day mel ni sëñ bi ba mu jógee Mbàkke Kajoor fa mu sa mbon daaram ci rek ba jóge fa dem Daaru Salaam ba daara yëpp di daaru sëñ bi daa indiwaat cosaan li moom sëñ Muntaxa taxawalaat fi daara joo xam ne yaakaar naa ni sëñ bi bëggee woon alxuraan dana ci gën a ti am ndam ndax la mu waxoon ne ndam yaa ngi ñëw nag loolu la waxoon ca jamono yi xale yi amee ay ndam te ñëw fa sëñ bi daa wax ne ndam yaa ngi ñëw du yem fii waaye ndam yooyu ñëw séentu nañ ne joxoñ yii la ñuy junj ne li may taxawal bu noppee alxuraan moom xaw ma fan waaye Tuubaa dañ ko téye ci seeni loxo te duñ ko bàyyi kenn kon nag loolu yàlla na ko yàlla àggaleel mébétam moom te yàlla na ko yàlla yàggal te dolli ko ak wér di wax ne nag li ci nit ñi war a jàngate mooy ku yàlla jox doom muy góor muy jigéen sa yitte ju jëkk ci moom nay alxuraan bu ko amee bu ci jógee lu mu bëgg am ko waaye am ndaw mu toll ci war a sàkku alxuraan war a toll ci war a jàng nga tegoo sa yitte adduna rek di wéy ba taloo ko ba ati jàngam weesu nga jël ko dugal ko ci wutam addina bu ëllëgee lum ñàkk kat yaa ko xaj bu ëllëgee boo gisee ci moom yeneen melo wala yeneen jikko itam na nga xam ne tooñul boppam dañ koo tooñ te doom dafay nawle boo xam ne
responsabilité am way juróom la ñu ko dénk. sëñ Tuubaa daa waxoon ne doom day boo ko amee juróom-ñaari atam yu jëkk ku ko tere di buur da nga dajeek buur juróom-ñaari at yi ca topp ku ko def buur di nga dajeek buur juróom-ñaari at yi ca topp su defee boppam buur nga ba ko buur ndax kon day dajeek buur waaye doom juróom-ñaari atam yu jëkk loolu lu nit di bànneexoo ci doom doy na sëkk daw daanu fa dënn bi yaayam daw daanu fa waggi baayam juróom-ñaari atam yu jëkk waaye nag boo xasee weesu jëlal sa yitte jëpp yitte ju raw ndax doom dañuy wax ne li nga def ci ngénteem ba mu jag def ko ci jikkoom ba mu jaga ko gën am na ñoo xam ne mën nañoo ngénte de mën nañoo ngénte lool ni ko sunu mag yi géwél yi daal comme dajal la neex ngénte waaye nag fexe ba defar jikko ji moo ëpp solo defar ngénte li dégg nga baax kon fexe ba defar jikko yu ndaw yi mooy dugal leen ci daara yi teel leen a waajal sëñ Muntaxa kat bu waajalee daara alxuraan ju toll nii nga xam ne li ci dem ci ay milliards kenn mënu koo xam waajal université boo xam ne ku noppi ci alxuraan ak sax ku ci noppiwul li tàmbalee alif ba ca dayooy xam-xam ya gën a kawe lépp waajal na ko loolu day defe naa wàccoon ak ñun xanaa murit wala jullit ci réew mi ku jàngut yaa bëggut a jàng waaye ku bëgg a jàng moom am nga jumtuwaay yi waajalal nañ la barab bi te kii ko waajalal yéene na la ko te loolu rek mooy bëggam kon nag yàlla nu yàlla dimbale gën ñoo defal tawféex ci yaakaar nañ lool ne maas gii di ñëw danañu génneel incha allahu taala maas goo xam ne danañu gën a jëriñ diine ji gën a jëriñ yoon wi gën a jëriñ seen bopp gën a jëriñ réew mi itam incha allahu taala loolu yàlla na fi yàlla yàggal sëñ Muntaxa baax te may ko ak wér tem fekke sumbam yii yàlla na inauguré lépp am ci ay résultats ak ndam ba sumbati waaye ñuy sant ak a gërëm nag bu baax ak Cheikh Abdou Samane Mbacké moom sëriñ Chouaïbou moom mi nga xam ne fu leen di sëñ Touba nekk rek boo geesoo danga ko fa séen ci loxoom ci jëfam ci waxam ci pas-pasam ak ci yéeneem itam moo waral mu yebal télé bii mu jóg bàyyi ko foofee ca Xayra ñëw spécial ngir ànd ak kilifa yi dégg ngeen kilifa yu tàdd yi fi jël kàddu yëpp li nga xam ne wax nañ ko ci moom seereel nañ ko ci bëggam Serigne Touba waaye bëggam maam Cheikh Ibrahima Fall bëgg rek liggéey bi ñëpp xamandoo ko daray sëñ Muntaxa war ta nëbbu sëñ Muntaxa li war a feeñ ci liggéeyam lépp daa war a feeñ ba ñëpp teg ci seen bët donte bari na liggéey yoo xam ne nit ñi xamuñu ko ndax moo jublut kenn xam ko waaye lu ne fàng nag loola kenn waratu koo jeex te mel na ni nit ñi dañuy bëgg a jeex lii te lii kenn waru koo jeex lu ne fàng la sëriñ bi woona ci ñëpp bàyyiwul kenn ñoo ngi ñaanal ñëpp di ñaan suñu borom mu mattulil ni wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. La ilaha illallah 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 la La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah